bi parce que ñoom ils ont souvent leur mot à dire ci actualité bi actuellement ñu ngi toll ci Coupe d'Afrique des Nations donc ñoom ñu ngi ciy wax yu ne. waaw ñu ngi ciy wax yu ne Pape Cheikh. waaw jox ko wuy ko sànq ba tey na mi ngi lay woo doo ko jox yëfam jox ko suñu yëf. pas compris. mais moom du ci am. ma sonn na yeggale. mandi. dama c'est li ngay wax de. waxuma dara. bindaguñ la ci benn. sa xel ba ñooñu la sa der bi sa der bi nga ñooñu rek. xoolal yoon bi ngay jaar rek. yow doo bàyyi. est-ce que ñooñal ko rek. comme naa ma dama ne. waxaat ci diaspora. ak culture doole ci gâteau bi te def. ñooñal ko mardi bi passé nga commencé bi mooy sa ñetteelu rubrique. fii laa bëgg ñooñal ko rek. leral.net IGFM. aywa kii na ma bàyyi. non ñooñu rek. ok demal. donc comme niñ ko waxee fii la ak fële. ñuy ñëw si rubrique bi nga xamante ni moom la waa diaspora. alaaji dama ñëwit. ñi nekk bitim réew sénégalais yi nekk bitim réew lan la ñu xalaat ci li xew si dëkk bi. jamono ji nag kan bi la ñuy waxtaanee mooy actualité bi gën a mag. ñuy xool ñoom comme li ñuy def fii tout le temps nekk si grand place yi di wax ku nekk di joxe sa avis. ñoom tamit dañu amoon seen avis bu ñu mën a joxe tey ñaax Lions yi encouragé leen en même temps wax lan la ñuy xaar si équipe bi parce que yàgg na am na ñu xaw a découragé am na ñoo xam ne tamit ñu ngi am espoir ba tey ñu toog rek ñu def lu dem déglu leen ñoom ñëwaat xool nu ñu xalaatee. Asalaamaaleykum tout le monde. Cette vidéo est en train de se faire en guise de support et d'encouragement envers l'équipe nationale du Sénégal qui va nous représenter au Gabon lors de la CAN de 2017. Là, je m'adresse directement aux jeunes, à ces jeunes joueurs qui sont vraiment talentueux, qui sont déterminés, qui sont disciplinés aussi, que j'aime grandement. Li ma leen di digal nag mooy que enfin ils ont fait preuve de beaucoup de hargne throughout time bi ñu play yëpp léegi dañuy am yaakaar ci ñoom. donc dafa mën wax tuuti rek ci CAN bi Coupe d'Afrique bu 2017 bi donc bon pratiquement damay wax ci poule Sénégal bi quoi pour l'instant parce que match yi ndànk par ndànk lañ ko mën a jouer quoi progressivement da ngay jouer premier match soo jouer premier match deuxième match ainsi de suite bu ñu génnee ci poule yooyu après nag beneen tournoi mooy amaat quoi parce que match yëpp c'est des matchs yoo xamante ne nii à kii la quoi résultat sur le terrain quoi donc équipe bu Sénégal bi ci poule bi mu nekk bon bu ñu jëm a nax suñu bopp quoi c'est-à-dire que poule bi ni mu demee nii nekkul poule bu yomb. gis nañ ne am nañu ay individualité yu baax parce que boo xoolee ay Sadio Mané Liverpool am nañu Cheikh Kouyaté West Ham Everton am nañu fa Gana Gueye ñooñu tey ils font peut-être partie des meilleurs joueurs ci seen championnat boo demee tamit Italie fekk fa Diao Baldé donc loolu tamit ay individualité yu baax la en matière de collectif aussi équipe bi déggoo ñu soudé wu nañu macha allah boo xoolee ñaari match amicaux yi ñu joué nii génn nañ ci milieu bi c'est bien soudé défense bi aussi am nañ ay défense yu baax. Parce qu'il est grand temps que Coupe ñëw Sénégal il est grand temps que Coupe ñëw Sénégal on en a cru dans les années précédentes depuis 2000 mais yàlla def na ça s'est pas matérialisé. Mais avec ces jeunes que j'ai vu jouer, que j'ai vu performer, am naa yaakaar man personnellement aussi les autres parce que ku dégg gaañ ñi nekk fii li ñuy wax yëpp am nañu yaakaar ne booy mën nañ fi indi dara. mais bon man samay yaakaar mooy que ne Sénégal mën na jël deuxième place bi parce que très sincèrement bu ñu tegee bu ñu waxee rek ci logique teg football affaire yi ci papier bu Algérie moo gën a nekk ci kanam donc Sénégal daal li ma bëgg mooy premier match am contre Tunisie on a bien fait que ñu mujjee Algérie parce que su fekkee dañoo gën a ñu football Tunisie bu ñu fa amee un résultat bu baax Zimbabwe mooy match bi nga xam ne ñu moom la ñëpp di fàtte moom la ñëpp woyofal mais pourtant mooy match bi gën a jafe parce que Zimbabwe tamit dafa ñëw nekk équipe boo xam ne mosuñu def dara ci Coupe d'Afrique donc dañuy ñëw ak ay sensations yu bees dañuy bëgg a ñëw wane liñ mën donc foofu def naa la match nekk mais defe naa ne bu Sénégal defee un match correct contre la Tunisie def un match correct ak Zimbabwe donc après bu ñu ñëwee ak Algérie dina fekk foofu vraiment presque ñun mën nañu wax au première place wala deuxième place. am na donc en somme mën nañ ne équipe bi baax la donc li ci des rek mooy Aliou Cissé en tant que coach mu tegal ñu les meilleurs joueurs du moment bañ a xool rek ki ko gën a neex wala boo yam la wala affaire yooyu noonu mais xool les meilleurs joueurs
du moment mu teg leen ñu football ñu gagné ñu CAN bi parce que ñun instant bi ni Sénégal histoire de football ok suñu histoire yàgg lañ ni équipe bu mag la ñu faut tuddee Sénégal faut tuddee Afrique bi ñu si tudd Sénégal mais ba tey lu ñu def mooy palmarès amuñu coupe d'Afrique donc bonne chance aux Lions good luck to the Lions les Lions de la Teranga jaajëf. voilà ay avis yoo xamante ni yenn ci ay sénégalais yu fi nekkul ñoom ñoo koy def ci actualité moo tax ñu tuddee ko fii ak fee voilà donc. voilà kon noonu la demee ñoom bokkuñu torop ak ñi nga xamante ni dañu découragé parce que ñoom ñu ci bëri wax nañ surtout ay encouragement lañ gën a joxe que leneen comme fii Sénégal gars yi comme li ñuy wax ils ont 90 000 entraîneurs et 11 joueurs 14 millions. c'est partout c'est comme ça. oui mais partout c'est comme ça. France bu seen équipe di jouer ñoom ñëpp noonu la ñu mel donc voilà. mais ñun et on a le droit de donner nos avis ci suñu équipe nationale. on a le droit de donner nos avis dëgg la. voilà mais tamit ñu encouragé waale ñu encouragé oui évidemment da ngay encouragé waale parce que loolu la ñu am te gars yi découragé woon nañ depuis 2002 wala 2004 gëj nañu am li ñu bëgg mais on a vu que après premier match bi xaw na tane waaw après premier match bi nit ñi tane nañ tuuti xaw nañu ñëwaat à la raison te ñu ngi gën a yokk encouragement yi di gën a ñaax Lions yi tamit di leen wax ni que match bi yamul ci Tunisie des na ñeneen te di leen ñaanal tamit ndam ak li ñu bëgg ñu indil ñu ko. la preuve prochain rendez-vous ak Sénégal foofu Gabon jeudi la 19h Sénégal dina jouer ak Zimbabwe alors Zimbabwe